سميعا صلوا على المصطفى يا كل ما سميعا صلوا على المصطفى يا كل من سميعا صلوا على المصطفى يا كل ما صلوا على المصطفى يا كل الله سميع عليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen balu xaq te di leen bal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole bal tey ñu ñëw nag fii télévision bu mag bi di Jama TV ñu ñëw fii si émission bu mag bi di émission diwaan bi ñu ànd ko suñuy mbokk taalibe suñuy sëriñ suñuy xarit suñuy soppe ñu gën ko xam ci Hadji Daouda Diagne dëkk fële ci Yëmbal ca Pikine ànd ko ki nga xamante ni mooy rakkam soppeem daanaka léppam sax macha allah di Hadji Sidi di tàggkatu yonent bu mag ñu jógee fële ca Pikine di ñaan yàlla rek lépp luñ fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci dëkk bi waaye nag sotti ko ci télé bi di Jama TV noonu la ñuy nuyoo nag ki nga xamante ni mooy borom kër gi Hadji Wuri di ko nuyu di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla sàmm ko yàlla aar ko laaxu ko fa yàq yeggul ci barke yonent bi barkeel liggéey bi waaye nag barkeel kër gi barkeel télé bi noonu la ñuy nuyoo mbooleem oustaz bu fi nekk ak mbooleem journaliste ak présentateur macha allah ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp mbokki téléspectateur u Jama TV yëpp ñoo leen ko waxoon heure bu baax bi jot na ñu ànd ko ki nga xamante ni mooy Hadji Diaw Jamil ci émission bu rafet bi émission bu màgg bi waaye émission bu tedd bi di émission diwaan bi kon bu ko defee rek noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni mooy Alaaji Daouda Diagne dëkk fële ci Pikine macha allah nekk ku baax nekk ku am xam-xam rafet xam-xam loolu macha allah yéwén ci loolu macha allah kon Hadji Daouda ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw kay Modou Fall Diaw. ñoo gën ko min ci Diaw Jamil ñoo ngi ko nuyu bu baax a baax. dëgg la di ko wàcce ci wàccu am di ko ñaanal yàlla. jàmm sax sutura ak teraanga yàlla gën la koo defal. dëgg la waaw di kontaan ci invitation bi. waaye di nuyu internet yi ñuy topp yëpp. wallaay ndeysaan waaw ñuy topp Jama TV yëpp. waaw ñoo ngi leen nuyu ñoom it wàcc leen seen wàccuwaay. dëgg la ñaanal leen yàlla sax sutura ak teraanga yàlla saxal ko. yaakaar yi ngeen am ci ñun ba wooñu. dëgg la yàlla na dëppook waaw kay dogalu yàlla. dëgg la ba buñ fi jógee ñu xam ni kat ñi fi ñëwoon jar nañu ko. dëgg la loolu nag yàlla dong ko ci mën dara. dëgg la ñoo ngi nuyu Serigne Wuuri moom kër gi. ak mbokk yi mu ko seqal yëpp. dëgg la waaye di nuyu nag beral nuyoo xaasatan. njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick. wallaay ndeysaan waaw ñoo ngi leen nuyu ñoom ñëpp jiital ci nag xalifa bu tedd ba Serigne Babacar Sy Mansour. dëgg la ñaanal ko yàlla gudd fan ak wér. dëgg la mucc ak mos yéeneem ci kër maamam yàlla mottali ko ci barkante yàlla Muhammad ak ay rakam yëpp insha allah. allahumma amiin Mourou nuyoo baa ngi noonu. macha allah Hadji Daouda jërëjëf yow it ñu ngi lay fay nuyoo di la sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla rek bépp am daax boo fi wax rek yàlla na ko yàlla def yiw kon bu ko defee rek noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni mooy Hadji Sidi Lamine Ndiaye macha allah Sidi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. ak Modou ñu ngi lay delloo ziar. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. di la dëgg wàcc la sa wàccuwaay. dëgg la di nuyu internet yi ñuy seetaan yëpp. wallaay ndeysaan di ziar waa kër gi. macha allah comme ni ko Hadji Daouda waxee rek. dëgg la naka matal na lépp. wallaay jarul ñi ciy jaaraat. yal nañu yàlla may dégg ak topp. wallaay yal na yàlla barkeel ci barke yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam macha allah ay Sidi yow it ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di la ñaanal jàmm bu baax di ñaan yàlla na yàlla wéral baat ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa nag noonu la ñuy nuyoo ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yëpp di ci jiital nag sunu buntu ki nga xamante ni mooy sunu xalifa Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem njabootu maam Sidi Hadji Malick waaye nag di ñu nuyu sunu buntu ci kër Cheikh Sidi Hadji Malick di Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Jamil di ko nuyu bu baax di ko ziar moom ak rakam macha allah sëñ Ahmada Sy Jamil ak mboolem njabootu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha yëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar di nuyu waa yaraax gi ñu jógee di fa nuyu ñëpp mboolem ku fa nekk di tagg yonent bi rek oustaz rek ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu waa Jama TV yëpp macha allah ku ñu bëgg a seetaan rek mi nga ñu kal macha allah Facebook Instagram YouTube macha allah TikTok foo dem rek Snapchat di ñu fa fekk incha allahu rabbi ak télévision bu mag bi di Jama TV kon bu ko defee rek ñu bàyyi ki nga xamante ni mooy Hadji Sidi mu bégal mboolem ku koy seetaan rek ci ay am daax macha allah aywa Sidi.
muhammadun xayrul bariyati ata diinaka da'alahu kulla fata muhammadun xayrul bariyati ata diinaka da'alahu kulla fata Sëriñ Babacar Si mi qaddamahu jami'ul anbiyaa'i wa rusli fi ridaka al-atqiyaa'i duri jamin tibaqi lahu wa yaxruju ila al-afaqi Sëriñ Babacar Si ne araw rabbul arshi ma yardaa'u kazamina anwaari ma yaxsha'u rabbi rasulika nabi ummi yo salli alayhi shafi'ul mardi'u hudan bashirun wa mubassirun nazir tudduna tahirun sang ba ca Madina nañ ko woowe mutahharun Seydina Muhammad des na ko woowe badrun munir boo demee ca alquran yàlla ko fay tagg nan ko yaasinu taaha yaasinu taaha ashirun waaqib wa muxtafin munjin wa najmu saaqib Seydina Muhammad ajib lana ajib lana ajib lana ajib lana ajib lana ajib lana bijaahi baabikal aziimi aynil na'iimi wa siraatil mustaqiimi latiifun mu'si فأتمم هردا لنا كذا المراد خيش هردا على المقفي سير السادات صلي وسلم واسع الحباي زمان ما وصلي يا رب الفلاح فنجي مولاي من شر القلق يدعوك من يراتب خروف من صلاة الفتي دعاء من مقتمدا بعونك الكريم وتم قصده بذا المنزول صلي على سيد ذي المعراج سلم على الشرق والمنهج وآله وصحبه منتهبين أراكه نساجدين المقتدي وعليه وصحبه منتهبين أراكه نساجدين المقتدي macha allah ay Sidi macha allah ñi ngi kontaan bu baax a baax ci am daaxi am solo yi nga yëkkati macha allah yàlla na yàlla wëral baat bi kon bu ko defee rek dañuy ñëw ci ki nga xam ne mooy Oustaz Daouda gis nga sawaay am daaxi am solo yi mu yëkkati macha allah ci bëyit yi neex yi am solo yi macha allah kon bu ko defee rek ñëw nañ ci émission diwaan bi te émission diwaan bi tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jagleel
te yonent bi mënoo ko waxtaanee. te doo waxtaanee maam Cheikh Sidi Hadji Malick. yonent bi mënoo ko waxtaanee te doo waxtaanee maam Cheikhouna Tidiane. parce que yonent bee ni toll. yonent bee ni mel. moom asamaan la rek kenn ñu sa morom usal ma xool. waaye nag Hadj Daouda. waaw tey daal bëggoon nañ xam kan mooy Cheikhouna Tidiane. xam naa jafe na ñu waxtaanee ko ci benn émission. waaye nag jafe na ñu waxtaanee ko ci benn fan. waaye nag la nga xamante ni moom du doy doo ci am rek doyloo ko. bëggoon nañ nga ñëw waxtaan ak ñun wala wax mboolem téléspectateurs yi lay seetaan. kan mooy maam Cheikhouna Tidiane. Chérif radiyallahu taala anhu. Serigne Modou ñoo ngi lay nuyuwaat. dëgg la. ñoo ngi nuyu ñuy déglu yëpp. wallaay ndeysaan. waaye xanaa dañuy wax rek. la golo waxoon xaj. dëgg la. waaw ndax golo. dafa sonal jigéen bi. dëgg la. saa yu déparé jëm marché. mu woo ko ne ko nag ba indaaleel sërica baa ma këpp ndugg li. ndaw si xëy indil ko sërica. dëgg la ne ko nag du ma la ko joxe fii dañuy dem ba ci àll ndàndu foy foy ma jox la ko. ñu dem ba ci ndàndu foy foy mu ubbi sóo bi ndekete xaj bu ndaw a ci nekk. golo gi ne ko bañu ma sërica bi. waaye fi nga ma ko joxe. fi nga ma ko joxe. waaye yow fi nga ma ko laajal. ndeysaan. waaw parce que ki nga ma laaj. mooy sëriñu sëriñ si Cheikhu Tidiane. wallaay ndeysaan. wax ko nag waxtaane ko mënul a nekk. déedéet ndax booy waxtaan da ngay waxtaane koo xam. waxtaane ko. mënul a nekk. ndax waxtaane koo xam baax na ci. dëgg la. te ñun xamuñu ko. déedéet ndax Cheikhu Tidiane. kenn xamu ko kudul yàlla ak yonent bi yàlla Muhammad kudul moom xamu ko. wallaay ndeysaan. waaye da nga wax ni émission bi dañ ciy waxtaane yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bi may ñëw maa ngi koy wax siidi ma àndal. ma ne ko loo mënti way rek na nga way rañaan bi ndax ci lañ toll. ñoo ngi ci weeru rajab. ñu ngi ci weeru rajab. nga ñëw indiwaat Cheikh Tidiane ñu boole leen. wallaay. waaw te Cheikh Tidiane ci weeru rajab la jotee. est-ce que. ñu dajale ko indi teg. waaw nga xam ni. hasard amul. déedéet. waaw. waaye man ku ma. Serigne Babacar yomb ci. ngay def. ndax xat jaa ana fulkul najaati waxat na faa. wallaay ndeysaan. waaw. kon gaalu texe gaa ngi noonu. Serigne Babacar na mooy Cheikh Tidiane kon ku am bagage buy bañ mu yàqu na ko ci dugal. waaw Cheikhu Tidiane moomu nag. waaw nga laaj ñu ko. ñu ni duñu dul dellu laaj ko maam Serigne Babacar si. ne ko ñun daal boo ñu dimbalee ñu jël ndax Cheikh Tidiane la ñu bëgg a xam. waaw Cheikh Tidiane nag. du sori tegtalam yomb na. ndax yonent yàlla Muhammad ay sa maam rek doy na. doy na. waaw. yonent yàlla Muhammad ay sa. moom xam ko yomb na. waaw. bu nee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mooy sama maam. doy na. doy na sëkk. waaw. gis nga. kenn ku nekk dafa am adresse. nit nag adresse bi gën a jege. mooy bi gën a leer ci moom. est-ce que. waaw. te yonent yàlla Muhammad rek waxoon ni ana murabbika wa anta waladi. wa cheikh ko abar kulla musnadi. wadruk jamian bi assa xata tafuuda ma woyta. yow seex mu ne ko la bay ko mu ne ko maay samaam. maa la jur maa la yar maa la jàngal. maa la jur maa la jur maa la yar maa la jàngal. maa la jàngal. léegi nag. jaar nga fu ne. pour sonn ci tariixa. est-ce que tariixa yi la joxoon yëpp na nga ko sànni ma jox la bi gën. ma jox la bi gën. ma jox la bi gën. cheikh na yonent yàlla Muhammad damay d'accord waaye ci condition. waaw ci condition nga ma koy joxe ndax man li ma joroon yëg naa ni wér na. yonent yàlla Muhammad ne ko nag garantie bi ma lay jox. mooy tariixa bu am garantie gannaaw tariixa bii du amaat. wallaay ndeysaan. boo gisee maam Cheikh Seydil Hadji Malick. radiyallahu daw taala laqatu anhu. ci Cheikhu Tidiane looloo ko waral. ndax Seydil Hadji Malick tolloon na ci garaat foo xam ni moom mënoon na moom Seydil Hadji Malick ub tariixa boobu ni ko ñëpp ute. waaye nag garaat garantie bi nekk ci tariixa Tidiane. yàlla jox ko Cheikhu Tidiane jaar ko ci yonent yàlla Muhammad loolu la amul feneen. ba tax na looloo taxoon Cheikh Sidi Hadji Malick ne yonent bi mën na maa gën a gudd tànk. waaw. mën na maa gën a yaatu la tànk. waaw. waaye fu mu tegoon tànkam. waaw. man fa laa koy teg. jaadu na xam nga lu tax. laay ndeysaan. ndax Seydil Hadji Malick dafa wax ni. cheikh ay sama sëriñ. waaye yonent yàlla Muhammad la ñu yàlla rayloo. wala kum fii rasulillahi uswatun xasana. Cheikh ay sama sëriñ. waaye yonent yàlla Muhammad la ñu yàlla royloo. la ñu royloo. waaw kon Seydil Hadji Malick lu mu lay di wax. sëriñ am na fu mu yem. yonent yàlla Muhammad la kenn mënul tëb. kenn mënuloo jaar ci suufam. sa mbooleem góor yàlla yi moom moo leen tiim. mooy daj dëpp gi. yonent yàlla Muhammad mooy daj dëpp gi.
mooy daj dëpp. ndax yàlla 124 000 prophètes la yónni. génn ci 313. waaw génn ci 25. génn ci 5. ne leen nag seen patron gi ni mooy Muhammadu Rasulillah. xanaa looloo tax Cheikh Seydil Hadji Malick topp radiyallahu ko. taala anhu doy na. wallaay ndeysaan moo tax mu ne ñun yàlla royloo wuñu Cheikh Tidiane. yonent yàlla Muhammad la ñu royloo. waaye nag bu dee sëriñ mën nañ topp Cheikhouna Tidiane. ndax tariixa. parce que boo toppee Cheikhouna Tidiane. yonent yàlla Muhammad nga topp. jeex na. waaw waaye Seydil Hadji Malick maandu ci xam-xam. ak bañ ku ko jam. moo tax mu leeral intermédiaire boobu. moo tax mu leeral ko. illaahi moo baax ndax am na koo xam ni. bàyyi na fi yonent yàlla Muhammad. bàyyi na fi sax yàlla. dëgg la jël sëriñam teg ca kaw. amul te am na ci réew mi. am na ci maam Cheikh Seydil Hadji Malick yàlla dimbali na ko. wallaay yar na ci njabootam. ba ci ñun ñi tekkiwul dara sax Seydil Hadji Malick wan nañu ni. bu dul yàlla du yonte bi. bu dul seeni ñaari way jur te loolu alxuraan ko indi. yàlla ne topp leen ma roy yonent yàlla Muhammad te ngeen sonn ci seeni ñaari way jur. dëgg la. waaw na nga fexe ba bul wax ak sa yaay wala sa baay sa baat di jóg ci kaw. déedéet. waaw Mourou fu Sénégal toll. wallaay. déggoo ba tàyyi ku yaa jox pare mën na ko meeree. góo. dëgg la de. te alxuraan fa ne wala taqul lahuma uffin. waaw mag ñi ne 81 la ku wax sa yaay uff. 81 ans di nga ko tëdd biir safara doog a génn foo jëm fa. allahu akbar. ci wow. waaw uff. waaw léegi nag Modou. nga indil ñu Cheikhu Tidiane Chérif. radiyallahu taala anhu. Serigne Babacar ne. Cheikhu Tidiane xam ko yombul. waaye am na lu ma xam ci moom. waaw. ndax xam ko yombul. waaw waaye man Babacar si am na lu ma xam ci moom. am na lu ma xam ci moom. waaw ñu ne Serigne Babacar nga ñamal ñu lenn ci loo xam ci Cheikh Tidiane. mu ne xalifatul xayri wal muxteeri min mudari. sirru shariati sultaanu salaati. moom Cheikh Tidiane. waaw bu dee yiw rek Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane ciy champion. waaw kay xamuñu ko de. déedéet. mu ne kii tànneef la. waaw kay. ci giir mu dar. est-ce que. bu la neexee nga delloo ko ci yonent yàlla Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. sirru sarirati. waaw kay. secret bi nit ñi di ki wër. waa Cheikh Tidiane la. waaw kay sultaanul salaatini. waaw ku fi mubboo sang rek Cheikh Tidiane sang la. wallaay ku fi mubboo sang rek mooy sa sang. xamal tax. ndax ni yonent yàlla Muhammad mottalee yonant yi. noonu la Cheikh Tidiane mottalee nitu yàlla yi. wallaay ndeysaan. gannaaw Cheikh Tidiane. nitu yàlla mën naa amaat. waaye cër bi Cheikh Tidiane amul nitu yàlla dootu ko am. déedéet. soo ko waxee dañuy yaakaar ne yàlla daal mënul déedéet yàlla mën na. mais yàlla li mu yéenoon yonent yàlla Muhammad. dootu ko jox keneen. déedéet. kon li mu yéene Cheikh Tidiane mu yebale ko ci moom. Serigne Babacar ne kullu suyuuxi fa. xawlul xaq munfaridan. min adratil xay bi inna rabba axlaahu. kookoo xam Cheikhouna Tidiane. mu dégg nga wax. moom Cheikh Seydi Aboubacar. amul dend ci lii. wallaay ndeysaan. waaw ndax sëriñ sépp fa ñuy daje. moo tax benn waa dama dégg nit ku baax wax ko barki démb. ci mbooloo. mu ne koo dégg mu ne la. Cheikh Tidiane du sëriñu sëriñ si. moom feeñal na boppam ndax amul cër ci yàlla. koo dégg mu wax. mu ne la Cheikh Tidiane du sëriñu sëriñ si. waaw moom amul cër ci yàlla. waaye ku am cër ci yàlla. dem fa nitu yàlla yee daje. xam nga ni Cheikh Tidiane ay seen sëriñ ñoom ñëpp. wallaay ndeysaan. waaw kon nag bu sëriñ Babacar ne kullu suyuuxi fa. xawlul xaqi munfaridan. waaw kay dëgg la. kon Cheikh Tidiane gi noonu. dëgg la Cheikh Tidiane nag yàlla nattu ko dimbalee ko tariixa boo xam ni sëriñ Babacar nee na tariixatul xaq. xat tasri saraira min aynil mashaaribi fii xifdin wa taxsin. macha allah alaaj Daawda kontaan nañ mboolem ku lay seetaan rek ni ngi lay kontaanee. waaye nag xam naa dañuy résumer rek parce que waxtu bi daf ñoo xaw a dab. dëgg la waaye nag ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci numéro bii ñu lay jox 78 116 82 38 116 82 38 78 116 82 38. képp ka nga xam ne rek woo nga ñu di ñu jot incha allah mën a barkeelu ci ni émission bii di émission diwaan bi ànd kook mbokk yu baax yi macha allah xaaji Daawda Diagne ànd kook xaaji Sidi Lamine Ndiaye macha allah kon bu ko defee rek xaaj Daawda fi nga nekkoon am na solo ñu bàyyi la nga développé après ñu ñëw tamit si Sidi moom tamit war nañu laalal ci Cheikh Seydi Aboubacar si waaye nag war nañu laalal ci Cheikhouna Tidiane ñun nag ñu mën a xam kan mooy yonent bi sang ba borom barrière or ba ca Madina bandi xaadi baan xëy si wallaay dëgg la ñun moom rek la ñuy topp macha allah aywa ñu bàyyi la yonent yàlla Muhammad jar naa topp dëgg la ndax moo gën fii moo gën fa ñu jëm wallaay ndeysaan moom yonent yàlla Muhammad
waaye bàyyi nañoo ku ko jar muy Cheikhu Tidiane waaw Serigne Babacar nag ne yow mi yàlla di dénk wala yow mi yàlla dimbali teral la ba nga doon Tidiane yëgal ni mën a takk mayu la ko dëgg la nee na mën a sangu mayu la ko déedéet liggéeyu nday mayewu ko nee na dogalu yàlla la yàlla yéene la ko defal la ko ñu ne Serigne Babacar mu ne kam unaa si tamannaw bii suluki ala uslubihi maa xadaa man xaala wa tiili bari na koo xam ni xataraayu na bay bëgg a dee Moodu mënul nekk taalibe Cheikh Tidiane déedéet xam nga lu ko waral mooy yàlla yéenewu ko bari na ku ci nekkoon dem ba ci biir mu ne maa ko nekkoon bàyyi naa soo ko ñemee ne ko mosoo koo nekk ndax lii kenn du ko nekk di ko bàyyi kenn du ci nekk di ko génn mais mbooloo moo gis am na gunge mbooloo moo gis am na gunge ba ci muket bii ngeen lal fii am na poussière bu ci nekk bu ngeen gisul mais soo ko fëggee gis ko waaw kay kon nag loolu tariixa baa ngi noonu tariixa bi du ku mu neex dugg ci ndax Serigne Babacar nee na cheikh ña ca gën la yàlla sédde cheikh ndax yonent yàlla Muhammad la yàlla joxoon diina lislaam te ko ci loxoom sama góor ga nee na li gën ci nit ñi mooy ñi gëm yàlla di roy yonent yàlla Muhammad wallaay ndeysaan lamma da allahu daa ina li taatihi min akrami rusli kunna akramal umami waaye xeet boobu nag ñun ñi gëm yonent yàlla Muhammad ñooy xeet bi gën ci xeet yi waaye gën gi ñu gën ci xeet yi Serigne Modou ñu ne ñi gën ci xeet bi mooy ñi gën ci xeet bi mooy ñun jullit ñi ci gën mooy taalibe tiijaan yi bon Cheikhuna Tidiane radiyallahu taala anhu Cheikhuna Tidiane ñi gën ci xeet bi mooy ñun tiijaan yi Serigne Babacar Sy ngay way Cheikhuna Ahmada Tidiane Cheikhuna Tidiane ya Cheikhana ya Ahmada Tidiane xutbal wujudi wa nihmatal akwani Cheikhuna Tidiane ya rahilan mutasabihan rukbani nahwa jinani rawqi wal rayani Cheikhuna Tidiane addil ulukata min asiril alaqatin hasil awaiz muddatal azmani Cheikhuna Tidiane addil bayan li aliya mutasarifan bil wafidina wa jumlatin sukkani Cheikhuna Tidiane lawla makhajiru aqimi ilahana harafu bima ahwi bi hadha shani Cheikhuna Tidiane la taqsuranna tawassulan wa tadarruan wa taraqquan bil ayni wat Tidiane Cheikhuna Tidiane salma wasal ziyadatan bi taqarrubin kazawil arabati sa'ihi awtani Cheikhuna Tidiane bahru tama وجقره ويفيد من إذن المؤمن البري الأقوال شيخنا Tidiane يهني الهوى سيدا إذ أتوا لآله متساهمي أصداف والمرجان شيخنا Tidiane وتشقشقت أضواؤها وسواؤها وتؤم بالأقطار والبردان ما شاء الله waaw kam shaadat ayna alxaqiqati wala waxul loolu ayna alxaq kam shaadat ayna alxaqiqati aynuhu wa takashafat an fatqihi nuuraani Serigne Babacar nee na Cheikhu Tidiane leeram du ngeen ñuy dugal ci di ko këpp déedéet waaw bari na koo xam ni li muy seede yëggum ko yëg a tax mu mën koo seede yëg gim ko yëg ko yëg a tax mu mën koo seede yëg nga ni yàlla du lu ñuy teg loxo waaye ku ne xam na ni yàlla am na lay ndeysaan waaw du lu ñuy teg loxo mais ku nekk yëg nga ni yàlla am na waaye ci am yàlla googu yàlla sédd ñu ku mel ni Cheikhu Tidiane mii
Chérif. waaw Cheikhu Tidiane Serigne Babacar si nee na gumba sax. gumba sax ci waxin. seen maxa sax. waaw gis na mayu Cheikhu Tidiane. gis na mayu Cheikhu Tidiane. mayu Cheikhu Tidiane Modou yëg nga am na ñoo xam ne yàlla na toon amuñu ay bët. déedéet. waaye ñoo yëg ni jant baa ngi génn. waaw moo ngi leen di tàngal. dëgg la Cheikhu Tidiane a ngi noonu. Cheikhu Tidiane a ngi noonu. kon umpulewul. waaw Cheikhu Tidiane du ku ñu umpale. wallaay waaw ndeysaan. ñëpp xam nañ ko li ci des nag. mooy nangoog bañ. waaw nangoog bañ moo fi nekk. waaye Cheikhu Tidiane amul dend amul dend. déedéet. si dafa am fu mu ma jëlee. ndax dama waxoon ni. ñi gën ci nit ñi mooy ñi jaamu yàlla. bokk ci xeetu yonent yàlla Muhammad. ma ne ñi ci gën. Moodu mooy ñi yor tariixa cheikh di ko wér. wallaay ñi gën ci ñi yor tariixa cheikh mooy ñi wéeru ci kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick. est-ce que. xam nga lu tax. maam Cheikh Seydil Hadji Malick fa mu ko fekkoon yokk ko wàññiwu ko. déedéet. waxin la. waaye am na lu mu ci yokk. ndax bien am na waaye très bien am na. te Seydil Hadji Malick yëg nga ni Moodu. wasifa benn yoon la ci bëccëg bi. moo xam suba nga koy def moo xam ngoon nga koy def. Seydil Hadji Malick nee na nga def ko suba ngoon nag waaye lu rafet la. kon loolu moo ko ci yokk. aywa macha allah ñi ngi réclamé ñun ñi ngi woote rek mënuñoo jot macha allah ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci numéro bi 78 116 82 38 soo ñu wootee rek di nga ci jot incha allahu rabbi aywa aj daaw ñu bàyyi la fi. waaw kay moo ngi doonu. Aha. ma ne man Seydil Hadji Malick. bu amee sañ-sañu wax ni. yow mal xiyaam bu ñu teewee. yont yàlla Mouhamed dekki. waaw Aboubacar dekki Ousmane dekki Aline dekki man Maodo ma juróo mel leen. ñu ñu ne ko Maodo lu waral loolu Cheikh ay sa sëriñ mu ne déedéet Cheikh mën naa ne sama sëriñ fa ma gën koo yaatu responsabilité. wala mu gën koo yaatu tool. ndax maam Cheikh Seydil Hadji Malick dafa wax ni bu ñu dekkee yowmal xiyaam. ba yorent yàlla Mouhamed jox ma sama téere jëf. waj alxilaar data jiidi fii asaabihima alayhi anzalta ayatin karimaati. est-ce que. waaw ñu ne Cheikh Seydil Hadji Malick mu ne yéen taalibe yi laay waxal. lii ma leen di wax nag kenn ku am benn sëriñ na ko laaj wax ji. su ko sëriñ bi nangulee dëgg la bu ko nangulee na ko bàyyi da xam da koy nax. ndax nee na yawmal xiyaam bu ñu teewee. pour lu yonent yàlla Muhammad amoo fa mënoo fa sañoo fa. déedéet. waaw ndax bis boobu. alxuraan nee na. yaay day daw doom ji daw bàyyi nijaay daw jarbaar ñuy dawandoo ndax kenn ku nekk sa bopp nga tal. yonent yàlla Muhammad dong la yàlla naan levez-vous. mu jëkk. wiccax njañ ga. waaw àbb sa la pour jàpp yàlla ne ko Mouhamed fii yow ja alayhi salaatu wa salaam jàpp wees na fi. laajal ñu jox la nga ramm ñu ramm loola. waaw yonent yàlla Mouhamed naan sama xeet. sama xeet kenn ku nekk bu la ko waxoon sam say mbokk ngay woo. kon yonent yàlla Mouhamed li tax yàlla yónni ko xam na ko. waaw ndax adabani rabbi fa ahsana tahdibi moom yàlla moo ko yar nii mu mel yàlla ko defal. moom yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam. est-ce que. waaye yonent yàlla Mouhamed moomu nag. Moodu moo ñu indilaat Cheikhu Tidiane mii. ndax nubuwa la yonent yàlla Muhammad yoroon. ñu ne laa nubuwa bax dawa gannaaw yonent yàlla Muhammad waaw kay yónnent du amaat. déedéet. waaw maam Cheikh Sa Jaxaaj maa ngi ko leeral. waaw biñ koy laaj ñaata yoon la Jibril ñëw ci yonent yi. bi mu ko waxee ba pare da waxee nag gannaaw loolu rox yaa xitaabun kadal imqaaw min malakin maratibul wahya nee na dootul am. daf du am kon ku déggati ginnaaw yonent yàlla Muhammad mu ne gis naa Jibril waxul dëgg. maam Cheikh Seydil Hadji Malick ay waxam la ñu gëm. kenn ko wax yow la concerné ñun concerné wuñu. dëgg la maam Cheikh Seydil Hadji Malick moomu. moo ñu wanaleeg Cheikhu Tidiane mii. bam naan ko ilaahi bi xutbil aarifina imaamina raja i dayoon na mu ne ko waxaw si lil ilaahi wasilati waaw yooyu dafa jël yu bari. wallaay rang ko Cheikhu Tidiane. wan ko ni man yii waaw kay budul yow du keneen. déedéet. waaw. budul yow du keneen maam Serigne Babacar nag ñëw feelu ko. waaw kay naan ko wa fay dura ati. kalmuslaali ju macha allah alaaj Dawda dinañ ñëw waaye nag macha allah daanaka li nga waroon wax. waaw ci résumé. waaw ku dégg di nga déglu. waaw te boo dégloo da ngay dégg. waaw te di nga xam fi nga war a waxee. man diggante maam Cheikhouna Tidiane. Chérif radiyallahu taala anhu. maam Serigne Babacar. radiyallahu taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante boobu dafa sincère. dëgg la. parce que booy xool escalier bi dafa yomb. tey bëri na nga bëgg xam Cheikhouna Tidiane boo jaaree si Cheikh Seydi Aboubacar si. radiyallahu da taala nga koy xam. waaye nag
boo bëggee xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw boo jaaree ci maam Cheikhouna Tidiane waaw da nga koy xam dëgg parce que la ca maam sët boo koy jël wallaay dëgg la loolu wax ji dëggu la te wér waaw ñu gis ni nag Cheikh Seydi Aboubacar Sy li mu bind waaw ci Cheikhouna Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu bind ci la nga xamante ni waaw góor yàlla waxuma góor yàlla dootu ko bind de waaye dina jafe lool waaw parce que moom dafa xam Cheikhouna Tidiane wallaay dëgg la ba tax na boo liiree ay bëyitam yow fi nga toog da ngay xam kuy Cheikhouna Tidiane Chérif radiyallahu taala moo tax nag moom maam Serigne Babacar yàlla nañu ko yàlla fayal amiin insha allah amiin yàlla taas ñu ci barke amiin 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 insha allah ñun danoo nekk ay ndaw waaw waaye bëgguñu ku dul Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu parce que bu ko defee ñu jël ku def ci ligne bi asalaamaaleykum asalaamaaleykum waaleykum salaam. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar yàlla nangu ko. tur bi ak foo ñuy woowee Adama Camara Pikine Ridis. Adama Pikine waaw mooy. aywa ñu ngi lay nuyu di la dalal ci émission bu mag bii di émission diwaan bi yàlla nangu émission bi. allahumma amin waaye ñu bokk di jaay Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam yàlla yokk la yow. allahumma ñu invité Oustaz. wallahi ndeysaan waaw yàlla yaatal dënn bi. allahumma amin di jaay Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam Oustaz tamit li muy waxtaan yëpp. wallahi yàlla may ñu dégg ba pare topp. waaye ñii dañ naan paaka ñaari boor la mais paaka benn boor la paaka la. dëgg la ndeysaan waaw paaka moom paaka la rek. dëgg la ndeysaan lu dul dagg. dëgg la waaw bii du paaka buy dagg paaka buy defar la. wallahi ndeysaan wallaay paaka buy defar la. dëgg la ndeysaan macha allah yëgal ni waa Pikine ñëpp topp nañ ci ginnaawam. incha allah jërëjëf waay waaw ñu ngi ziar tamit nag yooyu Fiiri Ndiaye. dëgg la ndeysaan macha allah waaw wax dëgg yàlla yéen a ngi jàllale lu doy waar. macha mu allah ngi dugg si xol yi. jërëjëf macha allah yàlla nangu. amin jërëjëf waaw Oustaz Alxaadir sëñ Ndamba moo bëgg a waxtaan ak yéen. dëgg la ndeysaan moo bëgg a dugg si émission bi. dëgg la ndeysaan waaw comme ligne bi dafa xaw a tati de sax nga ba léegi ñu ngi yor. wallaay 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 ñu ngi ziar Oustaz nag bu baax a baax. dëgg la ndeysaan macha waaw di leen jërëjëf yéen ñëpp wax dëgg yàlla di nuyu ñu bëgg a dugg te dugg ñu yëpp. jërëjëf macha allah waaw ñoom day màgget ñu ngi fii ligne bi. dëgg la ndeysaan ñoom màgget Diouf. dëgg la ndeysaan ñoom Youssou ñëgal ni daal ñëpp a ngi sa ginnaaw ñëpp a ngi parravé ci amee. macha allah jërëjëf waay yal na yàlla yàlla fii gën a bari di jaay yeneen. allahumma amin waay amin waaw amin Bamba moo bëgg a wax ak yéen. amin amin waay allo salaamaaleykum. aleykum salaam ñu ngi ziar. ñu ngi doole ziar sëñ bi ñu ngi sant bu baax. alhamdulilah waaw di la wax ci Oustaz rek. dëgg la ndeysaan waaw ñu ngi kontaan ci moom trop. dëgg la ndeysaan waaw mu nekk suñu waykatu daayira. wallaay ndeysaan ba pare di waxtaane Seydina Mohamed du jéggi dayoo. sallallahu alayhi wa sallam waaw sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi kontaan ci moom bu baax. dëgg la ndeysaan macha allah ndax si oyofam ak dëgg la ndeysaan macha allah si xam-xamam ak. dëgg la waaw dañoo bëgg daal affaire yi gën a yaatu. macha allah jërëjëf waay di yaanal télé mu gën a ngane si daraja yeneen ci allahumma amin waay amin waay yal na yàlla ñu ngi koy nuyu bu baax. amin amin jërëjëf di leen fay yéen tamit. jërëjëf macha di allah kontaan si yéen bu baax a baax a baax. jërëjëf waay ñu ngi kontaan bu baax incha allahu taala. jërëjëf macha allah waaw. jërëjëf aywa ñooñu ñi ngi doon wootee fële ca Pikine ndeysaan macha allah nekk ay soppe alaaj Daawda ndeysaan macha allah yal na leen yàlla barkeel macha allah jërëjëf kon ñu ñëw fi ñu nekkoon rek ci diggante maam Cheikhouna Tidiane waaye nag diggante maam Serigne Babacar mooy li ma lay wax rek xale yi génn léegi nii wala mbokk yi génn yi wala kilifa yi génn gëmuñu ku dul Cheikh Seydi Aboubacar Sy looloo am parce que la mu ñaanoon dafa am waaw sëñ Babacar daanaka ci dundam nit ñi mënuñu ko woon xam déedéet waaye bi mu demee waaw la ko nit ñi gën a ràññee waaw parce que képp ka nga xam ni juddu ko rek doo dëgmal ku dul Cheikh Seydi Aboubacar Sy loolu nag ñaan gu nangu la macha allah ci tarbiya bu mu tarbiya wu woon baayam nekk kër Cheikh Seydi Hadji Malick defar lépp rafet macha allah uf ay rakkam uf ay doomam uf ñëpp macha allah waxoon na ñett yi de muy tarixa bi muy diine ji muy mbokk gi ku ko laal rek Serigne Babacar Sy la di nga ko am moo tax nag loolu yàlla dimbali na ko ba matale na ko yaakaar naa li mu def ci mbokk gi ñëpp gis nañ ko li mu def ci diine ji ñëpp gis nañ ko waaye nag li mu def ci tarixa Cheikhouna Tidiane ñëpp teg nañ ci seen bët yàlla nañu ko yàlla fayal alaaj Daawda xam naa dañuy résumé rek ñu bàyyi la waat ci Cheikhouna Tidiane yi rek tey moom duñ génn Cheikh incha allah parce que ñi ngi ci weeram daanaka tey xam naa loolu di ñu ci ñamal tuuti pour mbokk yi lay seetaan xam ci dara incha allah ay woon ñu bàyyi la waaw kay Modou bala ñoo dellu ci Cheikh Tidiane danga laal
kenn ci jëwrinu Cheikhu Tidiane yi. dëgg la ndeysaan muy Cheikh Seydi Aboubacar. radiyallahu taala anhu. waa Cheikh da nga wax léegi wax bu am solo. démb wax naa ko ci guddi aljuma bii nga xam ne ñoom ñii ñoo ko ayee woon ma nekk ca. dëgg la ndeysaan. ma wax leen ni ñun ku ñuy bëgg Serigne Babacar Sy tax. dëgg la ku wallaay ñu bañit nañu bàyyi ak Serigne Babacar Sy. waaw kay amuñu ku dul Cheikh Seydi Aboubacar Sy. am ku ñuy bëgg laa wax. waaw Serigne Babacar tax nga ñuy bëgg ñun. wallaay ndeysaan ku ñuy bañit bàyyi ñoo ko Serigne Babacar Sy. ñun luñ ci góobee dañ ko gar. daaw da kenn du bëgg Serigne Babacar Sy. waaw ñu lay bañ wallaay amoon noonu kenn bañu la. parce que da nga déedéet bëgg waxin Serigne la. Babacar. aha xam nga lu tax. dëgg la. yonent yàlla mu xam te gën ñëpp. waaw. te daj na lu ne. waaye bu ñu la waxee kuy yonent bi nga sopp ko. sallallahu alayhi wa sallam. chaque jour ñi ngi nit ñi ngi déedéet ci diine ji. màkka ndax ji ko yonent bi duma woon sallallahu alayhi wa génne ko. sallam. aha ba tey ñooy xëcc pour yonent yàlla Muhammad dellu si màkka. kon jeex na te yàlla doot ko dogal. wallaay ndeysaan waaw cëru waa Medina la. jeex na. waaw moo ngi noonu. waaw kay. Serigne Babacar Sy. moo doon maam Cheikh Seydil Hadji Malick yaa ko wax léegi. dëgg la. nga wax léegi ne Serigne Babacar ñëpp ko bëgg. xam nga lu waral loolu. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na. nit bu deewee dañ koy suul ci bàmmeel. waaye Serigne Babacar Sy bu deewee ci xolu nit ci lañ ko suul. abuna Abu Bakrin wa in kana fil qabrin. maam Serigne Babacar walaay dëgg xoolal ma loolu. radina bi shay'an ila akhiri dahri walaay dëgg liman antami illam yakun bi janabihi Serigne Babacar Sy Malick bi man aqtadi illam yakun bi Abi Bakri est-ce que. halalati jawul qalb ya tayra qubbi fa bidi bi xayrin wasfiri asadat moom Serigne Macha Babacar Allah. Sy latif ku nooyoon la binaa ci ñun. moom Cheikh Seydi waaw Aboubacar Sy. wa nafsi wa ruuhu bu dee ci sunuy bakkan bu dee sunu ruuxul zikri kon nag noo yaay googu ñu topp. kon war nañu fu ñu toll di fàttaliku Serigne Babacar Sy. radiyallahu taala. waaw yazidu alayna ahzatan wa huwa a'imun fa akrim. nga baal ma ñu jël nekk ci ligne bi. salaamaaleykum. Serigne Babacar Sy. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar El Hadj Abdoul Aziz Ngaye de. Alaaji Mourou Fall ñu ngi lay ziara. ñu ngi lay delloo ziar bu wér. ñoom macha allah. macha allah. ñu ngi daaw de. wallaay ndeysaan. macha allah. Alaaji Daawda ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay Abdoul Aziz. na nga yite yi. waaw sant yàlla ak di la namm. wallaay sëñ Babacar kenn du ko bëgg tamit ñu lay bañ mënu ak nekk. ci yonent yàlla Muhammad wallaay loolu am. wallaay ndeysaan moom abuna Abu Bakri wa in kaana fi qabri. wallaay moom la. radina bi cheikhan ila ahiri wallaay dahri. gërëm nañu muy sunu sëriñ ci bàmmeel. wallaay ndeysaan. wallaay dëgg la. wallaay. émission am na solo. wallaay dëgg macha allah la. El Hadj Abdou. yàlla barkeel. amiin incha allah allahumma amiin. amiin amiin amiin. yàlla taxawu leen. amiin incha amiin allah. amiin amiin. yàlla ngeen àgg ni yoon. amiin amiin Allahumma incha allah amiin amiin amiin. yàlla gën a yokk suñu cofeel ci Seexul Xalifa. radiyallahu taala. yaa kontaan nañ lu baax a baax a baax. macha allah ñoo la gën a kontaan. yaak mbokk bi nga àndal. waaw kay si laay Lamine. ndeysaan. wallaay yàlla gën leen taxawu. Amiin. amiin amiin amiin, amiin amiin, oustaz amiin, amiin oustaz. Sëñ Mourou yow la ñaanal yow it. amiin waay amiin waay. taxawaay bi nga am. amiin. yàlla gën a yokk taxawaay bi. allahumma amiin oustaz. yàlla yokk teel bi. amiin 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 waay. wuri yàlla gën ko yëkkati. amiin aji wuri mi ngi lay dégg. yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wallaay ndeysaan. waaw ma moom si kër gi laa bokk. yow fii sa kër la. ndeysaan. waaw maa borom kër gi. wallaay ndeysaan loolu la yàlla. ñëpp kontaan nañ. dëgg la macha allah. waaw kay ay waaye jaajëf daal jërëjëf. teewlu émission bi rek. aha dëgg la ndeysaan. lay ndeysaan. macha allah jërëjëf. ñoo ngi koy teewlu. dëgg la ndeysaan ñu ngi koy teewlu ci Youssou. wallaay non sama portable. ndeysaan boo jàppee Youssou nag di nga ko fa am. dégg la kay. ndeysaan macha allah. macha allah yàlla taxaw. jërëjëf oustaz. ok jërëjëf aywa. jërëjëf kooku oustaz Abdoul Aziz Ngaye la doon wootee fële ca Yaraax nekk sunu oustaz su bopp macha allah nekk ku baax ndeysaan macha allah bëre nañ lu ñu xam ci bayitu maam Cheikh Sidi Hadji Malick yàlla ak jëmmam la oustaz Abdou ñu ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla barkeel. waaw xam naa li amoon ci waxtu bi daanaka jot na de waa Rési ñi ngi wax ni heure bi jot na parce que dañoo xaw a tardé waaye nag li duuf ci nag li xajul ci cin li te la nga xamante ni ko sama baay bu baax bi di ko waxee rek Alaaji Maxtaar Jaw naan lu duuf ci cin li xajul ci maanaam li duuf ci nag li xajul ci cin li waaye la nga xam ne dafa neex te du doy loo ci am rek doyloo ko macha allah kon nag lii nii dañ koy doyloo
parce que li nga fi wax waaw mënuñu ko jéggi parce que li nga fi wax téere la li nga fi wax hadis la li nga ci wax nag alquran la kon nag Daouda yàlla na la yàlla barkeel macha allah xanaa rek dañ lay bàyyi nga joxe sa kàddu bu mujj xam na wax dëgg fa neex yàlla bëggoon nañ dem ba ci kanam waaye nag heure bi ak temps bi moo ñu xoj waaye nag macha allah di ñaan yàlla yeneen am na beneen yoon am na da nga fiy ñëwaat incha allah ñu bàyyi la nga sant ñëpp waaw kay macha allah Serigne Modou dëgg la waaw di sant di la ci jiital dëgg la ndeysaan waaye nag di jiite ak sa Serigne Alioune Faye ca Yaraax Alioune Faye ndax xam naa ni kooku mooy sama téyeer macha allah sonn na ci ñun lool pour wallaay ñëw wallaay sonn na ci lool nag teraanga la dëgg la ndeysaan waaye nag di sant it waa Pikine yëpp wallaay ndeysaan waaye di sant waa Thierno Ndiaye yëpp it dëgg la ndeysaan waaw kay ndax macha allah nit fu mu ay waajuram nekk dëgg la ndeysaan amul warul am sago ci ñooñu wallaay te Thierno Ndiaye fa la suñuy waajur nekk wallaay suñu soxna yi fal ne xam naa ne mu ngi ñuy suivre en direct dëgg la ndeysaan moom awa buuru këram dëgg la ñu ngi jot message yi moom suñu mënee waxtaan mu kii rek macha allah moom la moom la ndax Serigne Modou la daloon yonent yàlla Muhammad digganteem ak Xadijatu dëgg la waaw moo ñu dal suñu digganteeg moom wallaay ndeysaan waaw kay moom bëccëg bi man maay borom kër gi waaw kay mais bu li ci des moom mooy borom kër gi waaw waxin la dégg la laaj macha allah jërëjëf waaw kon nag ñoo ngi koy gërëm di gërëm mbokk yëpp nag dëgg la ndeysaan soppe yi woote ak ñi bëggoon a woote yëpp wallaay li si nit ñi sax dafa satiré wallaay ñëpp a bëggoon ñëpp a ngi bëgg a woote mais yàlla dogalu ko dëgg la kon nag ndeysaan ñu jaajëfal ñëpp rek wax leen ni kontaan nañu dëgg la ndeysaan ñu jéggalu it ci retardement bi ñu def amul solo ndeysaan yoon la rek macha allah yoon nag yàllaa ko yor jërëjëf macha allah kon nag ñu jéggalu kàddu yi baax a baax macha allah Asidi yow it macha allah ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu Serigne wax dëgg yàlla di nuyuwaat ñëpp rek dëgg la macha allah di beral nuyoo Daouda dëgg la ndeysaan comme ni ko Adama waxee rek dëgg la ku baax la dëgg la ndeysaan ku yéwén la ndeysaan ku yéwén ci xam-xam it xam nañ ci dara xasida bu ma jaaxal rek su ma ko laajee dina def ba ma jot ko wallaay ndeysaan macha allah loolu rek maanaam wallaay baax rek ko mën baax la ndeysaan wax dëgg yàlla di ñu xiir nag ci jàng dëgg la ndeysaan saa su ne dañu koy wax takkat yonent bi damay dafa war a jàng waxam la wallaay ndeysaan dëgg la de di koy ziar bu baax moom it wax dëgg yàlla ànd bi yàgg na jërëjëf macha allah yàlla na yàlla barkeel jërëjëf di nuyu tamit groupe bi yëpp groupe sopp sëñ Babacar macha allah xam naa ñoom it ñi ngi suivre émission bi jërëjëf ñi ngi ziar ñëpp di nuyu wayjur yi jërëjëf di nuyu waa Kër Massar yëpp rek macha allah jërëjëf yàlla na yàlla barkeel jërëjëf barke yonent bi aywa jërëjëf macha allah ñi ngi leen di nuyu yéen tamit bu baax di leen ñaanal jàmm bu baax a baax waaye di nuyu bu baax ki nga xamante ni nag mooy waaw soxna Mamita Diallo dëkk fële ca Pikine macha allah moom ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak barke sutura teraanga yàlla aar ko sàmm ko làqu ko fa yàq yeegul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa la yow soxna Mamita teel a xëy guddee wàcc bu wax ji bëree rek du yow waaye bu jëf ji bëree rek yow la taalibe Serigne Babacar Sy di Sidi Fagay Demba mi si Jawar ñu ngi lay ñaanal yàlla na jàmm yàgg ci yow di nuyuwaat bu baax ki nga xamante ni nag mooy soxna Ndey Asu Diop waa macha allah taalibe Serigne Babacar Sy bi bëgg Serigne Babacar Sy loolu ba mu jeex takk moom soxna Ndey Asu macha allah moom wax naa ko bu wax ji bëree rek du yow waaye bu jëf ji bëree rek yow la teel a xëy guddee wàcc soxna Ndey Asu Diop yàlla na sa jàmm yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa bëgg Serigne Babacar Sy ba mu jeex di sant ñëpp macha allah di gërëm ñëpp di gërëm waa Yaraax di gërëm sama mag Ousmane Diaw sànq ba may ñëw rek daf ma yëkkati lu am doole dama am paasal ci li jël ci taxi macha allah sama mag Ousmane Diaw ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ak mboolem waa Yaraax ak mboolem ñu bëggoon dugg te dugguñu ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm yéen tamit di leen sant alaaj Daouda alaaj Sidi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm macha allah di nuyu mboolem waa Yaraax mboolem ku sopp yonent bi rek ñu ngi lay nuyu ku sopp Serigne Babacar Sy rek ñu ngi lay nuyu waa Yaraax bàyyiwuñu kenn mboolem nabiyee bu fa nekk ak oustaz bu fa nekk ñoom Seydina Aline Faye di nuyu suñu waa kër bu baax di nuyu suma yaay macha allah suma yaay yu baax yooyu suma yaay am satu Fall sama yaay Kumba Njaay Fall sama yaay Bëleel Fall macha allah suma yaay Nday Fall ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di nuyu sama soxna Lalla Aïcha di ko jaalewaat way juróom bu baax boobu ngi nga xamante ne mooy maam Pabba mu dawlu di ñaan yàlla yàlla na xëppee aljana suñu bàyyi la suñu goro la suñu lépp la moom maam Pabba di ñaan yàlla rek yàlla na ko yàlla booleeg malaakam yërmande di ko jàll famille bi di ko jàll suma yaay tante ayu jàll di ko jàll Moustapha Ba ak mboolem ki nga xamante ni ci famille bi rek ñu ngi la koy jaay ñoom Pam Moodu alaaji macha allah di nuyuwaat baax a baax suba sëriñ suma xarit alaaji Ablaye Ndiaye nekk fële moom tamit ca Kaymoor moom gàmmoom gi suba la insha allahu rabbi di xalifa Baye Jib Ndiaye moom alaaji Ablaye Ndiaye suba insha allahu rabbi ñun de bëgg nañ dem ca gàmmu ga mi ngi amee fële ca Kaymoor boolu saarum yooyu macha allah moom alaaji Ablaye Ndiaye yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla sàmm ko di ñëwaat bu baax a baax ci takkusaanu Seyduna Muhammad bi nga xamante wala takkusaanu Serigne Babacar Sy bi nga xamante ne waa daayira xayru wal minnati
fële ca Yaraaqiq ñoo koy def waaw ci ndigalu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Jamil waaye nag ci teewaayu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Jamil ak mbooleem ki nga xamante ne rek da ngay tagg yonent bi nekk kër ga fële ci kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha macha allah ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant kon nag ñoon lañ leen di joxee dig daje incha allahu rabbi ba vendredi bii ñëw ci yeneen invité waaye nag ci yeneen oustaz wala nag ci yeneen nabiye macha allah di ñaan yàlla rek mbooleem ku ñu doon seetaan rek ñu ngi lay kontaanee di la sant di la gërëm di la ñaanal yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla may ñu fekkee ak tal ba vendredi bii ñëw appel bi nga xamante ni moom la ñu jëm yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm mbooleem lañ fa jàmm yàlla rek yàlla defal ñu ko ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jox dig daje vendredi bii ñëw insha allahu rabbi ci émission diwaan bi fii si télévision bu mag bi di Jama TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu على المصطفى يا كل من سمع